xamila genn jojja way fa tay ba genn serigne touba fa jogal bisbal du baye cheikh bashirou sax fa touba naqaru dem gi na saxal bi sam la genn jojja touba genn ci ñu genn ci ñepp tere jeffe cheikh genn jojja ahmad touba gi genn ci ñepp xadi ma so genn ci ñepp tere jeffe cheikh genn jojja ahmad so mo genn ci ñepp tere jeffe cheikh genn jojja ahmad touba gi genn ci ñun mo genn ci ñepp tere jeffe cheikh genn jojja ahmad touba gi genn ci ñun mo genn ci ñepp genn jojja ahmad touba gi genn ci ñun xadi ma so genn ci ñepp tere jeffe cheikh genn jeuf ahmadou bam gi genn ci ñun hadim rasoul genn ci ñepp tere jeffe cheikh genn jeuf ahmadou bam gi genn ci ñun hadim rasoul genn ci ñepp tere jeffe cheikh genn jeuf ahmadou bam gi genn ci ñun hadim rasoul genn ci ñepp tere jeffe cheikh genn jeuf ahmadou bam gi genn ci ñun hadim rasoul genn ci ñepp jere jeuf bay bi sura yalla yalla guddal fan wi yalla wiral sey cieur defal la tawfiq seigne fallu ñak ñoo ngi lay siyar yak seigne pap sek bay fall bu ko defel ngay ñew taxaw duggal seigne khadim lolu moy digal li joge ci bay bi sura sambu seigne omar ñu ngi len di siyaré wa koñ bi ñepp genn nañ mag ñi nga xamni lo dekk ci koñ bi dekk ak bay bi sura mu sel mi ñom ñepp ñu ngi ni top ñu ci bari xam nañ seen tour waye li leen jor rek moy serigne touba ñoo ngi ñaan ci barkeb serigne bamba yalla na yalla agale bay bu sura yalla na yalla agale yeenam ci serigne touba borom bax la ilaha illa la ilaha illa la
ndongay dar fala jambi day ta gubora بالله بارك
tu nasara je wali wa khairihi qadan bila tanawli ila nabi waj'atu khablu fil dari ma khaduka faniyal hidaka al kadari للمنتقى وجهت في الدكار ذكرا به خلق ركب المكار للمتبع وجهت في سفينة خبل سنا يخلد في المدينة أخلص خدمتي لدى كناكري للمصطفى الماضي بلا مناكري هرب مني حبل في كرم بسا مبارسي ولذواي وبسا ملكني الملك عند داومي ما قد كفاني إذا تساومي نفعني النافع في البرولي وجود سلقدم والبقاء يعزم كل من السقاء سبا مخالفة والتماسلا وقد كفاني ضر من تماسلا تبلو الخيام بالنفس وجب آمنت إيمانا يقود للعجب تبلو الخيام بالنفس وجب آمنت إيمانا يقود للعجب الله موجود خديم باقي وقل أرادي سبك اتباقي له تعالى صفات وعد خمسا وستا قد بدت بالوعد له تيست وأولاها وفد نفسية ثابتة ومن تفت فاو قائدها لدينا سمية سلبية أجدادها قد نفيت فاو قائدها لدينا سمية سلبية أجدادها قد نفيت آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بعد يسير من بحر وعود ما بيجر في الأنبياء
La
Allah, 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 All
Thank you.
Alors,
Fatay ba génné Serigne Touba fa jogal gis ben du baye Cheikh Bachirou sax fa Touba naqaru dem gi na saxal bi sambam Bisma Serigne Touba rajane daru jom dar mourid ya ko bok waru ya Jesus in la moy la lamba li tax mo bam sair sa ak batin ba fajar cero ke gamu bisbe altine fukki fan ak ñaar mbir ma yagna fune wax yeb andondo di xu goor jigen ñe daw ñe lay waxu bi bis la cheikh bisiru gedd aduna ngir mban gi ak war yi mu lambo uppuna wana da melia ya agjarafia wana da ya gwadola ya kangamia rokhlafa ya gana rusulu wana waram ngir ya bulen ko wolu bano umayyat gana sidiku ak sidi umar may faro khoyor nagn khilafa gadi def di dindi ay ati at aduna xeyleen dindi bano ba bano ba bano ba bukum rasulullah yor nañ biram yey ati at lilay Barzako kay fablen jabodda sawan bir yep yep ni lay mel di jahan bi bis la yalla genne ru go Touba yobuko barzako mu dendak bamba ru ya bana ko kero ya pamare di teruru gay soki te xawar barsak yalla wajo am jeterang moni fegal tayeb nek yarang barsak yalla wajo la kham kham masul dif item ci sakubam barsak yalla wajo am jamakama barsak jelna waju am ja jo am yit ya am go balla isak sa jo barsak jelna waju sopo bamba sopo rasulullah may yonen ba musula def ñom be du fecc wala re mo sel mo musallal wala yi mo gore mo yaatu mo tabata mo du doctor mo da seral li bëgg yok awto ku deeti def ihlasatil bayni du ligeyam faw do na mayni bu ca dacc mu ko dawul na lo gëna nax mu gëna ci gëna ko
wa keur serigne magba mo len boole di len defal fum tolo mom doole yeureum naw ndaw teral naw mas afal ko jalla mo am tolo ko jox mo yekko yeen dal ñeen ñi joy ko nu war giru mu def ci rew mi mané fu ko leen ardo yokal mi lepp ngi joy lepp ngi joy fo tolu ligum lu di ko joy di mbassulu dimay jubel di ko joy kamil ba mag ñako yor ñepp ngi joy kamal ba ci ba ngi joy sunu wajo goro mbake ku nek jaxle jojaway mo teki suze jiram ya asama won yar suze jiram ya asama won yar la bangi jayo jaju waktu bakar yam tangi joy wer wangi joy jour bidu yep joy nañ serigne bashir gantax gi sax xaruna taw bi manke ñanaaw ye ak garab yi doona saki lepp ngi joy ngir xarita borom kun wetal na len ko sopp ngeen di yonen bidu ma xla dem gantax nga waru ki weru dig gam mbar momu al humanity fan yi te juroom yar le mujje julli ji juma day na mag war ba mu deme ci ko number may khutbu alaji falil ko sopp ban ba mu dadi do khutba ba ngir war mal ko ba mu tok mu delu ba mu man yem na ko bam sal malela dem siare bamba da ci de tagoje ak taramba yallo siare khalifa musawa serigne bashir mbakena la masawa dugu watamba kiti ci pinchum touba jëm darul minante nuru bayam ba jumaay touba dal li joy ba haaju ngir xani dutul delsi gemna waaju xol borom bashir yeppe war weri dindi bi goy dinjana wi fenfe ba asama si say ukine na xay murid yepp jaax la cey jojele way buna yari wer di man ko tuti ngir ngal la sol don way yokul jote cera ki gam le rasulullah anak borom touba bismillah jib di wer la ñepp yeen do touba jang na ko ni ma bu yaay ayo ba di fukki fan ak ben bu di kaltini la ñu rañaan fa bu bis bay altini ku si ka sakeli ne yar tarikh ba bay le man je def ko sopp bamba fi laylati sinayni rabbuna khada sayyidina al-bashir malo urtada fi yabi min zayni rabbi ayo sasin fi hazin sa'atin in tufattisi ile bayit la def ba mu juroom yar yalna fi des te yor lu yag gi nu war su ko rek la yobbu ru go touba ke ko rasulullah gene touba barzak na koy lalal di dero wa ba ke ngu so be ñepp war Yeah, they won! They won! They won! They won!
umru ila al jinan dundun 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 min al malaikatil kiram nyando na jibril bi kiram ya buruga wa arad sabaji girul haini yibna ñoo bi bunte avol di wote na lalal ko tabilen na tabilen lalal ko bum ajoti cheikh mustafa baye ba ñokoy teru ci fursin marfuatin lañ feru cheikh mouride taw di jaru jossbok mu khadama gatam geytuuru soko gemul yarel ma jawabi bamba ci ahmadul buddu ci sonna dayba waxna ne malaika jibril ñu jeji ru ba ahmadu mako wolu yobbu ko aljana muji ci rasulu ngir soppu gi ma soppu seta lolu dagam ko soppu bamba melni domam yaw ca tankam ya di xal yonam serigne basiru mané fu ko xalat faral yow nopi yalan ko soppu nan ba ban koy topi ni doyna waji waru wara wara ba xam biram te bis boni tosaro gi guddi lañ ko roke te ngum darul minan darul minan xejjam yeep waru alaji cheikh makke donay cheikh mustafa mo andona gangor ga gum mustafa moko defar digle ñu rob ko fofu borom basire la siar no kufa amna ilaaya tu jeful jinaaya mo gore makke moy borom wilaya moy domi mustafa sudum cheikh bande mo tabe mo ya tu tatani yan ba cheikh sama dew kero mané fu ko lim cheikh modou khaban waju sokku khadim teuna ba cheikh ahmadou awabal teuna ba agrakam je sikku balla cheikh modou mamoun ñona agrakam ye cheikh modou jobete ona fa joyam ye domi serigne bu mag bi ñepp bolo sukara cheila fatew ci mbolo cheikh abdou khadir mbake moko ñaanal sabbe sedi tane wadila jal waxtu rabam cheikh bamba ak rasul ak zaba ya yonnam ya ak jibril ñeppete nan bis ni mbare Serigne Bousra ni dama ñu ngi mooy siar ko ñu yabo ci gëp siar mbolé ñu ci téw ak kilifa yi siar la mooy ndam ci tuk ci bi ñu tan ci ñu tan ñe ñu bari ñu siar wu leer yi ak ak ci tan ñu ci yëp Serigne Bousra ni lay gën ñu waxal ci man ko yandu sa yandu ko bon mo xamne ni ko bon sama dagi sama dagi ni ngi ci mo rebu tan ni ni ko bon na ngi ngi jo xamni ñu na botol ñu tol ñu ñu dem ci dibale ko def da ko ci dibale rek lay wax tan may ci dibale kala na ci dibale xar ba ci dibale jalo ci dibale ko mo xam ci ñu won ci ñu mo ci ñu ñu yo xam ni ñu tok bu ñu waxtaan ci ñu na pédagogie bu ñu koy waxtaan dañ yomb ci
je vous remercie. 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 Je lama ko ang tambay ko sa mga kanin ko ang sinubukan niya kita ng bigyan ko ng bigyan ibang ko hangi na bigyan ang mga bakaw mo na hangin na hangi na lasak ang labi sa sandaling na wacha ba kong diwacha ba na japan
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki julit yi, bokki talibé yi, bokki quartier Aynou Rahmati nga xamni ci fanwéri quartier nangami nga xamni ñom la señ Salihou Mbacké tuddé Buqatu Mubaraka ñoo leen di nuyu bu baax di leen siaré bu baax di leen jaajeufal Serigne Karim ngay jërëjëf Yalla na la Yalla ak Serigne Touba Mbacké sa turu ndo fay Serigne Karim sama xol sedd na guuy ndax li nga wax ni nga ko waxe ni la ko ñepp gëmé yo boone am nga ci noon ak tofel lolu moy yalla momom jamni lu leer nañ nga wax tofel gog nga am ci man nak da nga bëgg Serigne Touba rek motax nga bëgg lepp Serigne Touba yow da ngay ni ko xamni bo mo bëgge man dama koy sante yalla ndax da fay firneel ni yalla ngi nangu sama liggey euh
man na né xalé ga ci man waye may tam kula fonku la kula naw la kula respecté la ku am ci yow estime la ku am ci yow tiofel la ngir jëmmé Seigne Touba ndax nit ku bax day am contrôle ci bopam day bayyi xel bopam nit ku bax day melni yow mi ndax li nga wax legui ci xam sa bop la bok sa mam rek le Seigne Touba nanko ayya adamu ya muridu Seigne Touba kérok ba Cheikh Adama jayante ak mom dafa wax ni sama xel dalna ndax Adama sos aduna Adama jek ci sama yoon mi Cheikh Adama sa mam magna Seigne Touba jop ci zahir waye mo doon kilifa ñep ba Seigne Touba bëggé orienté Cheikh Ibrahim Fall mi xëlem xëlem mi ci Alibi diko wër Cheikh Adama rek le Seigne Touba kep proté dox proté projecteuram ya mu nit ko Cheikh Ibrahim Khabdi ki fa mbayiko dara nga fa moko andi fi Seigne Touba Cheikh Ibrahim Fall da na wax ni aman ku sant ge lu ma wax ma gëm ko Cheikh Adama manon fa mbayiko fa la dara ni te gis nga nit ki bu xamul bopam dana massa wacc bopam te ko wacc sa bop ken dula for nit ki buñ ko waccé dess nako for waye ko wacc sa bop ken dula for barké Seigne Touba tayou Seigne Khadim yo ko sedd ginaaw nga fa tabarakallah ko sedd ginaaw nga barina ko la top ba yag mu xey am keur am ngel ami soppi ami xat te sa ginaaw gi la bot barké borom Touba ni nu démé ci waxtan kadi rek ni nga démé ci yankadi barké Seigne Touba ñom ñepp sedd kilifa nga kon nak yalla na la yalla sun borom dole taxawu li nga ma andil andi nga ko fuñ ko bëgge andi nga ko fum safé sanni wo sa ngontu bi barké borom Touba li nga ci doon bëgg muy sama mbékté sax amul ndariñ waye am nga ko ci waye am nga ci lu am ndariñ muy Seigne Touba xolam sedd na guyu barké Seigne Bamba ndax li nga def yalla rek tax Seigne Touba rek tax bëgg luma neex rek tax té li dafa bok ci yoon wi man day bi may jog di tambali li may def yalla ma dimbali ci barké Seigne Touba ma fonkon kilifa yi néwon ci sama kanam ndax nak ku royul kenn amul ku xolul kenn amul ku topul kenn amul aduna lo gis ni def ko rek da ko roy ci ku bax lu bax lu fi nit def rek da ko top da fo roy ci bax lu bon lu fi nit def da ko roy ci ku bon fa kullu mawludin yulidu ala alfitrati kep ku juddu rek da nga juddu ci bax juddu ci leer juddu ci ñak bakkar waye nit ñi ngay roy milieu bi nga magge environnement bi nga dund no mel ñoon la melal waye man dañu newon ci sama kanam ci woy waxtu dama leena fonkon bëgg leen ngir Seigne Touba di leen teral di leen wormal té ma sha Allah ta'ala li bu fekkonté ni yalla gëreumako won kon dootuma ko defandok yeen ndax nak tél nañ ko def lool mo ci sant yalla bo gisé ren ji apparition yi ma def ci télévision bi dafa am ku ñu wax Serigne Fallou Mbacké woma téléphone ñu man Serigne Fallou Mbacké la tuddu di doomi Serigne Cheikh Diorel di sëtup Serigne Cheikh Absa ñu ma Sénégal gi yow Serigne Bousra Samb yow la ci gëna méré ñu ko Serigne bi luma la def munuma yow da nga xamni yow xam nga ni man nga wax lu Serigne Touba lu juk lo xamni gone dinañ ko mëna dégg ak man ni nga ni tek yaq gi bari lool fuñu fanane waxtane borom Touba buñ xey ciow liñ tur nga ni ciel mel ni da nga dundutul am da nga defé ni yow fimu ne ni li nga def da ko mënatul xam nga ni tay nga ko gëna man lutax li nga xamni sonu nga ci ba ca dara nek gul nga diko def par amour et par conviction ba yag nga xey melni da nga bëgg acc sa bop wala xeexal sa man ko dak na de bu soy borom Touba lolu Seigne Moussa ka wax ni tay ji ma wax ba ni téré ngir ya ma def entrepreneur
yaafa bi xam xam ni yure ci sama xol ci xarnu loolu la ma seigne touba defal suma tambalé wax juroomi minute bima jëk wax xamna lamay wax waye suko rombé xamatuma man mi tok gor la wala jigen barké borom touba barké seigne bamba suma dé wax 5 premières minutes yuma wax ma ngi xam limay wax waye fuma ko rombé xamatuma man gor la wala jigen gisatuma dara té man dama am ben stratégie bu may waxtane ci seigne touba ma diko baxé ñi waxtane man buma naré wax ak noni seigne touba yi ñu ma merlo ma wax ak soppi seigne touba yi di len bëggel barké borom touba man lolu moy sama secret suma naré wax ak noni borom touba yi sama xol di jog xol mu ri jog damay wax ak soppé borom touba yi sama xol di neex seen xol di neex ndax man bushra la tuddu bushra moy lan alors man lolu lañ ma digël té lolu motax ba duma ci togn kenn duma ci fayul kenn duma ci ki len dama koy def khassatan lillah seigne touba seigne khadim sa tourndo li yalla bind mo ci man barke borom touba seigne touba neena fekkuma ci aduna sama morom seigne mbake jinu ko da nga fi nek ba jog ci te sa morom dula fekk de muniko sikuwul de muniko sikuwul de mbake diouf muniko mbake muniko lako dalé ci bis ba jant bi jeke fenku ci penk bi jëm ci sawu bi ba bisuk tay bi kuma fi mësu wuta xam ya ma gëna réré mbake diouf xajuma ci feggu seigne cheikh ridial sek neena kérok biñu tabax beyti gi té magni di awanté waxtaan wi kérok ba cheikh ridial sek ayé waxtaan bo magni buñ dé ba seeni cheikh mëna tulitam dañuy soñu dongo yi waxtaani seigne touba nan guy doli umar la jalaul khulub bisimahil mawaizi waxtaanu seigne touba day defal xol day dindi stress day dindi jafé jafé ci nit day defal doom adama kérok bu cheikh ridial ayé waxtaan wa kérok buñu tax jamono ñu tax beyti dafa wax ni seigne touba dañu mamar mané ko mbacké mu ñu borom jamono ju fi yalla mësa waccé day ubbi téré jox ko ci jukki ni ko demal atté ci sa jamono ci yoonenti ba yoonenti jeex khutba samani tabri ku yalla mësa yebal jamono da lay jox ub jukki ne la demal atté ci sa jamono nga dem jël jukki ba atté ci sa jamono jeex nga delu ci ko jox ko jukki bu mu delew ci téré ba dal di mamar mu ne ko mbacké mu ne ko kamil bangi may téré bu mappi lolu seigne touba defena bind nako ana lam fo dajé fu mu wax luma non waxal ma helman la yura fil kutubi la wax sama dënd bi téré yi ngi ci lo xamni ci xam xam desu ko gis ci benn téré bal hamani ya man hamani bitubi bal jaani bi man hamani bitubi moy xap wo danel beyd wo wi nga wax wa aitu ulman la tura fi kutubi bal jaani bi man hamani bitubi neena luma bindul na yalla mako dikte yalla mani bindal ma bind motax muni uktubu nakhilan min lawhin wa min qalamihi fi hurufi lam min seigne touba neena bokuma ak borom tere yi serigne bi wala dara jaral wutal ko dedda do amul morom kenn moromam dafa am bis yawmul ashura moy bisub tam kharit bu ngey tam ci re tam kharit ba ci suba sa moy yawmul ashura moy bisub fuk ci tam kharit seigne touba wote ndiarem kurgu fess del la ko tambale ci kërëb ga ba ci garba lepp di do ma adam ci touti mu dal di yablé ni ndax ñepp na ñew nañ seigne samba ni ko ñu upp de jëw nañu seigne touba daldi genn tambalé waxtaan ak jamm ni ci solo yi bisbu yow muashura ak li ci yalla def ci ngeeneel ni ci yalla xet li ci yonent ni ci jubbu ci gaay yu bax ni ci yalla sun borom fajj seeni aaju wu ñu seeni njaqare bo jagge masrabu shafi fi madhil mustafa al-kafi jang qissasu anbiya yi kenn ku ci nek nako yalla takale ak nonam ya wu ñi njaqarem ci musa ci isa ci nuh ci hud ci yunus seigne touba di waxtaan ñi ni xarem na ju tang jir genn gone jowul ci ginaaw ndayam ci touti cheikh ibrahim fall di xul melni kuy xultu melni am kuy xudol di xul
té bobu Seigne Touba wax Seigne Cheikh Ibrahim Fall di rorté waxi borom Touba ji Seigne Touba ni tek ni ana ki rorté sama wax ji Ibrahim Fall da melni yow la dig ngay rorté sama wax ji Cheikh Ibrahim Fall dal di suk ñaari beuti om dal di yoxamti ku ñuko Seigne Bamba Seigne Bamba na ju tangana wax ji yagne te mënu ci jarignu Cheikh Bamba waxnu sa bop Seigne Bamba waxnu sa bop yow lo neewul suñu ñeeri ñewu ci Seigne Bamba mu ne ko mbacke mu ne ko ñoñi nga tuddu dina waxtaan ci ñom ak seeni may ko ci genn Ibrahim Fall mu jeex tak man sa jambi ko ci genn ci man mu jeex tak waye xam nga Seigne Touba mbiram bimu waxe lool rek murji yeengu jigeen ni sar xolé ciow lu yeengu jeli am Seigne Touba daldi muñ Cheikh Ibrahim Fall xolam sedd gu mu ne waaw leen gor dom kula bax jamu lolu xamna jigeen ni sa xamutu ñu wax jamu tuñu jigeen du miné ndam bu gëjé jamu señ ma day xessen non la waxtaaru borom Touba def nit señ Touba néna day melni jigeen ju gëna jamu señ may xessen bañ ñe deug yoxam bu ko defé bu jamo nak ba dara ju déjé genn bañ ñe dégaat señ ma ñun kuk réja neex lool loolu la jël def ci mourid da ko yéssal pek boba lolé rek le señ Touba doon wané waye bu fekkonté ni amna kenn ku ñu wara tuddu tuddu goor wala ku ñu wara tekkali ci yoonu dag may gënël ko melni Serigne Modou Moussa Mbacké sa sëriñ amu ci Yalla bind moy taw bi Serigne Touba tan tawlo ko moy Mustafa al Mustafa al Muttaba safi min al kadri Cheikh Mustafa momu abi ko Serigne Touba def kilifa ñepp ngi fi biko Serigne Touba def kilifa ñepp gi fi mo do non kilifa ñepp la wax amna fek Serigne Touba ñeen fukkat lu nit massa def ba Cheikh Mustafa def nako ba nopp Serigne Touba jur ko tawloko ama wa sasil la feñ Serigne Touba tuddu ko Rasulullah di ci sonu lol di ko kap kamt kamte daral ko jang torol ko alquran digal ko djeblu mu djeblu Seigne Touba liggey loko ñen fukki ka bi bindal nako borom Touba fukki yu mujjé ak ñaar bu ci nek bolé na ci djunni ci way jamono diko way diko bindal diko nodal diko takal ay neek Cheikh Moustapha Seigne Touba ko tarbiya tarbiyatul walad moko tarbiya tarbiyatul muridiya moko tarbiya tarbiyatul bakhil hayy la sila yamut diplomate lako Seigne Touba defone ab diplomate gan gu Seigne Touba ma sa fonk rek dalay won Cheikh Moustapha ni la sama taw bangi rasulullah la ko tude man baye may abdul khadim ndayem aminatu la tud lol lay wax mom Seigne Touba nek na fi yilif ñep cheikh yep di sakku ngeureumam ku Seigne Touba gënon sa baye rek Cheikh Moustapha la gën fouf doy Seigne Touba lol Seigne Touba diko yoni diko leggeelo digënté mak Touba bi diko leggeelo digënté mak bokki samp ko ci kanamu ay rakam ñepp top ci mom Cheikh Moustapha Moussa and ak genn doomi Seigne Touba jo xamni yi moy sama ngend and siar ci borom Touba ngend yegando ci mom faw rek dang koy may bam gisé ak serigne bi niko mag di wo and mu ko nek ci nuyo nga do rek ci siar Cheikh Moustapha digënté mak Seigne Touba connexion permanente mo fi amone connexion li la koy xabal moy lu mbolo mi bari bari Seigne Touba ne ci bir wote cheikh sepp ñew mourid yep ñew donga yep ñew Cheikh Moustapha bu yexé day bof ñi xaar serigne bi way sa yo ko gisé bu siggi mom Cheikh Moustapha yekati loxo di joram ba ndax bobu day fekk mag ñi kenn ku ne da ngay dend ak ki nga minantel ñu melni mourid yu dend di tapante passo di deeyante Cheikh Moustapha seug fi mu seug waye su sigue yekati loxo di joram ba ni roch ñetti fessalu fetasu ñepp xol ko buñ ci tek ñaari minute te deggo Seigne Touba def tel di ñepp mom rek mo am bobu connexion xamni Seigne Bangi ñu sa yu sigue fetasu rek ñepp teewa defar waat nga dal deg Seigne Touba def ak kedd du xam lu ko koy wax motax mo amone connexion permanente ak Seigne Touba motax ñu diko baxel luñu waxtaan dañ koy xol rek sa yu sigue fetasu rek ñu xamne ku bax ka ngi genn
masna am bi seigne touba mu ñew fi seigne bi diko xol muy dem ba yag seigne bi sante yalla dal di muñ dal ni seigne mbacke mo seul sama bay bëggo na mu gis sama taw be ko xam na ni bayam amna doom ju bax waye mom amna doom ju bax seigne touba moy mo motiver cheikh mustapha masna ko ne mustapha mu ne ko mbacke mu ne ko man rek nga mënte gën kurul man nga ko gën barke borom touba man rek nga mënte gën koku moy khadim rasul ndax nit deti na melni cheikh mohamoudou fadil ya fadil fadlahu alqada ya man bihi farakhani alinda cheikh mohamoudou fadil mi nga xamni kero bo muy feñ fekk seigne touba ci xelwatu seigne touba dafa wax seigne moussobe nijaayam ak mam mor diara magam nga xamni bu doon am ay kilifa ci sayr ñom la ni len wer wi nu nek muy rajab buñ démé ba ci mousma muy fan yu mujjiya ci guddik ñaar fuk fan ak juroom ñaar dina am gan go xamni ji fekkul ci aduna ko gën te ko gën dutu ko fekk gan ga gor lay don ni soxna awa lay feñe te soxna awa nday bu yomal xiyamé lo mo man ci goor dina ko man ci jigen ni cheikh mohamoud fadil moni doomi seigne bamba yep ay dab lañu waye dab ñu ub lañu man nak dañ ma ubbi ku yeur rek xam li ci bir man ndab luñu ubbi wala ñu ko wër da ngay yeur rek xam li ci bir motax gaay yam ci ndax bo ubbe fekk bu di gëna te xamoo bolé lu ci nek da ngay yam ci rek bol bi nga xamni misu yek ginar yek waaw mom ne dañ ma ubbi rek mom ku yeur rek xam li ci rek neena moy mos xam waaw waaw moy mos xam 1945 la top def cheikh mustapha djogi ci aljuma ci yor yor ñetti fan ci chaaban di fukki fan ak ñett ci mois de juillet wér yu nekk ci suba sa di gaaw di benn fan khilafatu alhaji fadlu bakki di fukki fan ak ñent ci mois de juillet deuxième guerre mondiale bi jeex cheikh mustapha mo gore seigne fadlu bakki bari khas cheikh mustapha doron sun borom borom touba mi woluma denk ma yonam wi ma nek ci bop yonu jafé jafé am rik yow yalla ma ngi lay ñaan ci xat lamnu khutbani youtube bi ma yor wut ci borom touba wut fi yalla rasulullah lu nakari ci jamono rek na dem ak mom bo fi bayyi ben bis bu nakari na ñed li metti lepp motax ku bu bum gi dangay dañ koy yew ci bop bi ku ku cheikh mustapha yu ku ku mu joge fi le 13 juillet la 14 juillet guerre bi jeex seigne fallou mbacke tok dal di ko lu dan jibo dad ko lu dan postal jibo bus da dal di wax dana yag dana neex dal di bind ñet trafic ram dal di rafle mot ram mot rakal mot dal di wax di liggey sama gu bax fu mu tollu ñu ko kene juma jep taxaw na mu dess na tuti fu mu toll fa toll di ko seen motax ci jamonoom jamono serigne fallou way kero don ji jabono moy jabono yi seigne fallou kuko beugul do kuko beugul do wad do amut kon ku beugul seigne fallou do wad do amut kon dal di wax ni mom seigne fallou ci jamonom ci la yu bari xew li nu sol nun ñep mu di assorti sol mbubu wutte njit lay wutte tubay ci jamono alhaji fallou mbacke rax ciep ci jamono alhaji fallou mbacke ci la daj keur yep bu jekkon keur seigne gawar rek keur seigne balla cioro ak keur kouban rek ñoo am ciep tay ciéba yaangi ci keur yépp añub gan ci jamono seigne fallou mbacke la xew saxar gi ci jamono alhaji fallou mbacke la yok ray bu ñu fi cheikh mustapha ko embranchement ferroviaire nit ku liggéeyu ray cheikh mustapha ko sa def ak bokk cheikh fallou mbacke ci jamonoom ci le réew mi am indépendance 1960 tuba bi dem député ñuul yi nefi ci jamonoom ci la mourid yi di daje fii màggal touba moo ko wooteel sëñ touba fii fi touba moo yeggali jumaay cheikh mustapha ji le 7 juin 1963 moo tax am na bis benn baadoola di wax fi kanamam baadoolo baaxul baadoolo baaxul yàlla na ci yàlla bu sëñ
Lek riba, lek nger, lek nexal, satch ala li jambour lek ko tapale lolu mo lolu boko jere yap toke ga lek boko ñu dem so way kuy lek lu lew di liggeel borom tuba ba jax yu wër la jam ngay am yalla bu ñu xam lu ñu cieb di wañi barki señ tuba cieb wañi neewu ci ndawal wañi neewu ci barki dem rek la fi señ ci señ cieddu juuf la may bayiko timir at ak ñent adud nako di yey guro ci bañam ye di lek dawal bam ko mën tu sax mi da koy macc bam sax macc ko fi souf di nan liminat ci ahmadou mar talibem ba dik na diko jangal ay buntu ci mu khadiman mu ne ko na yegg bi lay barke sejali juuf dina la togal juroom ñaari barada man sa bay da dan ataye ba soukaram jeex mag ni da dan togu ataye ba seen soukar jeex te juroom ñett fukat la ma magge juroom ñett fukat te yi ko gis mu yogor yogor yi lo lek du res tank pitax ken mo ko jexal lo lek bu andil gis nga borom milliard yi seigne khadim ngey mas nga gis borom milliard bu agn ma muy reer barke borom tuba bis boko gise da nga waru ci yalla bala agn dana tek pot bo xamni bi la ci nek ci dom dana ci sot ci loxom lu melni kuy lek gerta tiaf barke seigne bamba mak ko jallale ko kum ndox tankup ginar bala mako jexal lo dana ci dug bu noppé nana dom ñu tollu té lolé muy daj ba lek daj ko bu res lu mu bëggaté def ci ajoutul instant dana def lu toll non kuy lek lu lew sa xol bi seigne touba ne ci yalla mo lay mussel ci yi xew buñ ko def ci sunu xalaat ndax amunu leneen sikkel baxul yow di sikkel ciéb bi té amo leneen di sikkel jigéen yi té mëno sék leneen mëno tak ci nag yi mëno tak ci xar yi mëno tak ci mbam yi ci jigéen yi ngay sak di leen sikkel baxul barke seigne touba bëggul sikkel lo fi gis ay xéewalama lo bëgg jariño lo bëggul nopil lo ci umplé ko ak rafet ndort xarab baxul nit ñi dañoo wedd yalla motax yalla toké lepp nan delu wat sante seigne touba mo bind ni nasaftu bi shukri ashikayata fala ashkuluhu durra fa duri afala lo fi gis xewali serigne touba yi la boko tuddé non rek muy jam way sikkel dara ba nopi dor ko jeriño baxul bokku na ci li tax nit ñi di febar xana xamone yap du lor yap way borom mbakan la da nga teur gatt bet diko dekk rendi mu bëgg dundu ni yow du neex ci mom ni yow nga rendi ko ba mu sedd nga bëss ba mu sedd nga fess toj lek yow bi ngui koy rendi waxo bismillah bi ngui koy lek waxo bismillah bo noppé tok di fenn di jëw ne ci dorou da jambour nan lay défé jamm ci sa kollu bi fa in takun waxi seigne touba la lay wax nak dama ko walafal ba nga xam ko way seigne touba ko wax fa in takun akila rizqillahi wa anta fi kulli zamanin lahi wa lam tatub li talabil ghufrani mujtahidan fa dakhilan nirani seigne touba ne kuy lek ba reg di fa ba mu res sawara nga jëm di lek ba reg di tiaxana ko fo akam yalla bam res sawara nga jëm da ngay lek lu lew dum liggey li yalla ba ñak wi genn seeram kon nan fobar xewali del loko borom ndax nit det na melni cheikh mohamoudou bachir domi seigne touba jangok cheikh mohamoudou bachir seigne touba beru ko dafa bok ak mom kenn ku nek ci jabotuk seigne touba gi da la tibal sa ndam nga beru seigne touba ni cheikh mohamoudou bachir kaynu bok yow noy bok dafa am xesse guñu seigne touba tarif
tudé ko inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizuna ñu diko jangal cheikh mahamoudou bachir ci cerilis bam yexé ci husnudillahi wa ridwanul bachir fi kul ma lahu kunt fi kul ma bihi kuntu fi kul ma kuntu bihi ushir seigne bachir dal di sumu bu mom xep ko baye deugal saw niko seigne touba de neena bañ ko tambalé fay lañ ma tambalé fay non amadou ngeureumal yalla lolou moy indemnité mo jëk fayu ay indemnité ci liggéey bayam cheikh mahamoudou bachir borom big mango ko يا من له الجمال والتبشير صلي على من اسمه بشير نغب ما بروم تاربي اك ميغمي سيرن توبا شيخ محمد البشير لا جخ غالب جي جم اجنا غال غا تود سفينه الامان لقائفين لوجي نيران غال غن تجي نك ملاك بولم ياكار سيرن توبا من اولهم الى اخرهم لاكو تام لي شيخ عربي مجي كيجيبو ba kay mujjé djéblu ñëpp dañu dugg ba jéxté galga du fess seigne bassour nek ci bop galga joonu yëm jëme aljana habli safinatan bi kullil janna min daratil minna yazal minna atini yal markuba fi daril minan inda tashid yadkhulni darul minan motax darul minam so samasna minan sabab ndax moy por bi moy wax ba ñuy duggé ci galu seigne bassour ga moy por seigne amadou bassir mo doomu seigne touba ji musta jaar ci ñew doole ku ñu yalla ak borom touba muso ko dimbali da fa feñ rek feñala doole don borom jikko ju rafet seigne abdou latif jenn neenama te gis nga bo beugé di waxtaan ci seigne touba lo deggat ci ku bax bu ko yok bu ko wacc te bu neub lolu neel diw neenama wala deggina ci diw cheikh abdou latif jenn mo mani serigne bassirou mbacke da fa am ci seigne touba may go xamni ji bokk ko ken maniko num demé muni seigne touba moni duma nit sama domi nak nit lañu way def na ci ñom lu neewul ci nit ni maniko lol di deug la mune waw domi seigne touba ju ci ne la seigne touba def ci yow ti deewul ci nit ni feñ na ci yow ba wuté la laaj nit ni bam de seigne bassirou mom liñ def ci mom ti neewul ci nit ni da ko teye ngir bopam yamale ko ci bopam waye nit ni ak nit rek la leen wat ci da muy solo ci na muy doxé ci na muy waxé ci na muy jëflanté motax mbolém doñu borom touba yi kenn ku ci nek seigne bassirou bakay saxaratu ben bakkat kenn ku ci nek Mustapha Magui Bass ñepp dégg nañ ko Mustapha Magui ñepp té noni melone ak Cheikh Moustapha la melone ak Aladji Fally Lou Mbacké noni la melone ak Cheikh Mohamedou Lamine non la melone ak rakam yépp ndax jenn doomi Seigne Touba dé té melni Cheikh Mohamedou Lamine Serigne Bara néna man doomi soxna Aminta Lo ji duma bok ci rag bi aduna khutut ak nizam mo fi nek gor gu jitu ka ca top day dess ci sa gi top sa ginaaw ku dik top sa ginaaw bam dess man neena man muhammadu labin duma rang dañ may xalal rek dag rang bima jall cheikh muhammadu labin ku ko massa togn ya ko togn ku massa togn ya ko togn moy borom surul musul les secrets gardés mo ne ko le garde sewu de la coffre du mourid mo yoron batine moy borom surul musul cheikh muhammadu labin moy ki nga xamni ñepp daan sakku mbegam bu ma sa bu ko seigne touba massana wolu bu diké day jakarlo ak mom seigne touba diko xol mu diko xol seigne touba di bind ci jawu ji muy bind diko tontu bu fekente ne ab contance la am ak kenen bu ndé def non di def non ba seigne bara mouñ seigne touba gessu ko ne ko djegal na la man nga dem waye ku ko massa tol bo ko massa togn rek wala massa mas ko merlo rek bo dawu lax ci borom touba rek mu na pa djela ci seigne touba rek nga meuna amé soyetas mustaxat ci kenn koku kudul serigne touba mo epp lu bind ci yoonu mouride mo epp lu mbay ci yoonu mouride mo jëk am auto ci yoonu mouride mo jëk am dom ju gor ci doñu borom touba yi cheikh mohamedou lamine bamuy man ken mënul dara bamuy man ken mënul dara domi borom touba ya ngok ken ku ne di talibim ku ci massa djub serigne touba da ngay ram di waaf